salaamaaleykum bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim dañoo dikkaat ak yéen tey di leen présenté suñu gaamu kàttan bi nga xam ne gaam la bu am solo boo xam ne képp ku am impuissance sexuelle nga xam ne sa sexe du gaaw a jóg wala bu jógee du dëgër wala ngay gaaw a daanu wala su jógee balaa ngaa tiim sa soxna mu wàccaat wala soo see boo amee benn doo mën a am ñaar gaam baa ngi nii ñu liggéey ko lépp nekk ci gàncax ak ñi nga xamante ne dañu am problème man yu nga xam ne seen sperme dafa yàqu sëy nañu yàgg ak seen soxna mun ñu am doom boobu itam bu jëlee gaam bi incha allah dina ci am résultat bi nga xamante ne nii moom la ci bëgg gaam baa ngi nii di bii nga xam ne moom lem lañ ko liggéeyee ki koy jël di si jël kuddu su ndekkee ak balaa tëdd waaw moom lu am solo la day dindi impuissance sexuelle dafay dindi gaaw a daanu dafay dindi faj hémorroïde bu ko defee gaam bi yëpp ñetti garab yi la waaw maanaam ñetti garab yi mooy gaam bi ñetti garab yi mooy gaam bi képp ko jël bëgg a wér moo xam hémorroïde la moo xam ngay seere moo xam sa yaram di tàng moo xam ndoxu siti la moo xam ku tële incha allah képp ko jël di nga wér ci kàttanu yàlla. xéwal gaa nii ñu indi leen ko mu nekk loo xamante ne nii képp ko jël sa saafaraa ngi ci képp ko jël am problème mu impuissance wala problème hémorroïde wala problème mu man yu moo xam bu mu ci mën doon ci yooyu boo ko jëlee incha allah sa saafaraa ngi ci di leen tàggu di leen jox dig daje ba beneen ci yeneen émission incha allah.